position mu attaque ko pour damm ay laafam. bon d'abord dégguma ko mu tudd turam. oui. parce que sànq balaa ñuy commencer émission nag ma laaj ne ma ci loolu ngay wax man la man du ma wax ci loo xam ne xaw ma ko man la may ma balaa ngay tàmbali ma déglu. nga déglu waay. du dégg. waaw déglu nga ko. déglu naa kàddu yi et lu bëri ci kàddoom je suis en phase. ah bon. oui je suis en phase je vais m'expliquer. ok waxuma ay wax Sonko je connais Tahirou Sarr xam naa ko xam naa aussi gëm-gëm bi mu gëm. waay xam naa aussi son courage am na point yoo xam ne dama ci ànd ak Tahirou Sarr nag am na yoo xam ne ànduma ci ak Tahirou Sarr. waay te bu ma toogoon ak moom tamit noonu laa koy waxee ndaxte li ma ànd ak Tahirou Sarr. waay bokk na ci suñu wàllu état civil parce que étranger mën na fi ñëw altine mardi mu am fi kayitu juddu am fi carte d'identité loolu dama ci ànd ak Tahirou Sarr on peut parler de souveraineté mais première souveraineté suñu état civil dañ ko war a protéger informatiser ko sécuriser ko loolu ànd naa ci ak Tahirou Sarr n'est-ce pas. ci wàllu carte de séjour ànd naa ci aussi ak Tahirou Sarr parce que moi j'ai ma famille qui vit au Gabon maa am sumay nijaay maa leen di nuyu sama nijaay Amadou Dieng ak sama nijaay Mokhtar Ndiaye parce que dama am wàll ci Ndiaye am wàll ci Dieng gi. mais fële ca Gabon dañuy fay carte séjour. dem naa fi mission Congo Brazzaville yàggul mois de juin juillet. les Sénégalais dañuy fay carte de séjour. et d'ailleurs seen plaidoyer je l'avais fait mooy dafa am yeneen communauté yoo xamante ni dañ leen di fayloo carte de séjour pour une durée de 4 ans mais Sénégalais chaque année dañuy fay carte de séjour. comprendre nga. oui maintenant pour man tey war nañu mën a def benn politique boo xamante ni au moins xool ki fiy dugg parce que Sénégal dëkk bi frontières yi comme rideau may fu waaye neex dugg donc déjà il faut ñu sécuriser suñu ay frontières mais il faut qu'on identifie kan moo fiy dugg ak bu fiy dugg lan mooy motiver dem naa fi mission di dem Cameroun gii rek ma wàcc aéroport ñu laaj ma lu fi indi ma ñëw wax leen lu ma fi indi ma joxe ordre de mission pour wane ni moi je suis venu en tant que élu local ma teg këyit yemuma ci ñu ne ma fan ngay dal ma génnee këyitu hôtel bi may dal wan leen ko pareeguñu ak man de ñu ne ma ndax vacciné wu nga ma génnee carnet de vaccination wan leen donc déjà ñoom ils ont l'information que moi j'entre dans leur pays ils ont l'information quel est le motif de mon voyage il faut ñu am le motif de mon voyage ils ont eu l'information est-ce que moi am naa fu may dal est-ce que am naa argent de poche est-ce que bi may dugg seen dëkk indiwuma benn feebar donc su ma ci amul woon benn dañ naan ma génnal suñu dëkk donc foofu je suis d'accord ak Tahirou Sarr feneen fi ma d'accordul ak Tahirou Sarr te ànd fa ak Ousmane Sonko mooy on parle de nationalisme moi je suis sénégalais bëgguma lu dul suma réew te yonent bi loolu la ñu digal sallallahu alayhi wa sallam yan nee na xubbul watani minal iman xubbul watani minal iman bëgg sa réew ci jaamu yàlla bokk bëgg sa réew ci jaamu yàlla bokk parce que ñun bëgg nañ suñu réew bëgg boo xamante ni wallahi wal azim billahi lazi barki alxuraan buñ ne ma woon pour Sénégal développé ba gën a neex ci àdduna yi gën fi développé mais yow Cheikh Omar nañ la saraxe dugal la ci four lakk la ma ne man bëgg naa pour wax la suñu tolluwaay bëgg suñu réew bëgg nga réew mi du dëgg waaw waaye nag tey nekkuñu si monde boo xam dafa fermé nous ne sommes pas dans un monde fermé parce que déjà suma passeport lan lañ ci bind CEDEAO passeport CEDEAO là le Malien son passeport qu'est-ce qu'on a écrit CEDEAO le Burkinabé qu'est-ce qu'on a écrit sur son passeport CEDEAO celui qui vient du Niger qu'est-ce qu'on a écrit sur son passeport est-ce que nous à l'ère au moment où ñun ñu war a wax nan la ñuy dajale suñu bopp ngir am doole ñun ñuy xool nu ñuy féewaloo donc ça pose problème vous allez en Europe dañu organiser Union européenne parce que la France à elle toute seule elle sait qu'elle peut pas faire face aux défis et enjeux Allemagne xam na ni am na doole ci benn wàll mais am na fu mu amul mais dañoo dajale seeni doole ba def 27 pays yoo xamante ni xoola dem naa fan yële ci kaaw bi dama jóge Paris ci oto laa nekk romb Paris dugg Belgique ci oto toog Belgique ba mu neex ma jógaat Belgique dugg Hollande jóge Hollande dem Luxembourg jóge Luxembourg dugg Hollande ñoo bokk lépp c'est-à-dire bu ma ñëwee ba ci télé bi fan laay xamee dugg naa ci benn dëkk on me met frontière Hollande on me met frontière fii Allemagne ils ont su construire une citoyenneté européenne donc déjà dafa am ay règles yoo xam ne ñun dañ cee tënk ko ba pare
ñun ci zone CEDEAO bi dañu am loo xam ne ñoo ko bokk. te mënuñu koo tàggale par contre ça n'empêche pas que mën nga teg ay règles pour filtrer sa dëkk beneen bi ñun waxuma la sama ñaari nijaay ñu ngi Gabon. sama raq mu ngi Belgique maa ngi koy nuyu au passage Abdoul Wahab Talla mon petit frère il vit en Belgique. Mon grand frère il vit en France. J'ai ma nièce j'ai une partie de ma famille qui vit au Canada d'autres vivent aux États-Unis pourtant ñoom ci yeneen dëkk lañ nekk boo demee Guinée ay sénégalais ñu ngi Guinée nga dem Gambie ay sénégalais ñu ngi Gambie nga dem Mali am na quartier bu tudd Wolofa-Bougou. Si moi je m'en prends aux étrangers ici quel est le comportement est-ce que gis nga sénégalais lu ñu nekk bitim réew nañ waxtaan. Moodu yi sama mbokk Moodu ñu ngi ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu. pourtant ñun sénégalais jàpp na ni mu mel marché Grand Yoff wala ni mu mel marché Sandaga noonu la war a mel biir Italie par exemple. wala biir Espagne. pourtant ñun ñooy jël ay gaal bëtt dëkk jaamur seen frontière par force dugg seen dëkk. kon mënuñu bañ ay étrangers si suñu dëkk ba pare beneen philosophie bi il faut que ñu arrêté ko le mal ne vient pas des autres Sonko sorewul ci wax ci sax dafa junju. est-ce que xam nga yenn liggéey yu bëri étranger yi ñoo fi de demal marché Thiaroye. jàmbkatu carotte yi ñan ñooy jàmb carotte nga foog. booy tàngu ni koo fi woo kaay jàmb carotte mën na la du ma ko def. dëgg loolu dëgg dama lay laaj. ñenn rek ñoo koy def. ma dama lay laaj. café bi pour le Fouta bi di jaay mun nga ko xeeb mais moom xeebu ko xam nga ban heure lay jóg 4 heures du matin lay jóg. j'ai fait un calcul benn kaasu café bu mu jaay fukki dërëm am na ci bénéfice 35 francs. il est intelligent. teg affaire pousse-pousse bi di jaay caféem ndànk-ndànk après mu du yokk si lingom après mu wut ay cigarette wut benn carrefour bu mu ko teg boo ko dàqee foofu mu pousse affaire bi dem feneen. au moins ñoom bu ñëwee si dëkk ils savent comment faire pour se faire de l'argent. maintenant c'est à nous ñun ñu nangu ñàkk ñun ba pare mais ñun waruñu xeeb job. c'est normal tu vas aller en France su ma mbokk tukulóor yi ak saraxule ñoom ñoo nekk éboueurs yi ñoom ñooy liggéey ci mbalit mi par exemple. donc. ba pare la conception du Sénégal il faut savoir que le Sénégal est un pays où les gens sont liés par l'histoire et la géographie. Et quand je dis l'histoire et la géographie le Sénégal est ouvert au monde depuis le 7e siècle. On a eu beaucoup de métissage, de mélange. Comprenez? Donc on ne peut pas prendre le problème am na loo xam ne nekkatul nationalisme mais ça devient de l'extrémisme en fait. C'est-à-dire les gens dañuy jaawale sax extrémisme aujourd'hui en Italie. Italien bi les fascistes ils pensent que ce sont les Africains ñoo tax amuñu liggéey ñu dem rey ay Africains par exemple. La politique de Donald Trump il soulève les Américains contre l'immigration pour leur dire que si vous n'avez pas des moyens de vous soigner su fekkee amu leen alal ce sont peut-être les Mexicains et les Africains donc ce genre de discours nous on doit l'enlever de nous. Par contre je suis d'accord sur certains points. Protéger l'état civil sénégalais. Protéger nos frontières xam nga. Organiser wu ba suñu dëkk naat mais ñu jàpp ni xam ni suñuy problème jógewul ci gan yi waaye suñuy problème ci ñun nu ñu nekkee la. Moi je suis un jeune. Parfois su may wax ay nit sama parcours les gens dañ may xoolaat quoi grand jaay naa buumu xar xam nga buumu xar. am na bu baax buumu xar. non nekk CM2 damay dox dem jënd ay buum takk ko sama ndigg. di jaay quoi buntu Pikine dem Seras ku jënd sa xar ma jaay la buum 100 francs liggéey naa pompiste. dans les stations et tout. pendant 2 ans bàyyi jàng université nekk étudiant dem di liggéey pompiste parce que xeebuma job. parce que bëgguma tàllal loxo parce que damaa rëy parce que bëgg naa mënal sam bopp mais bu fekkee dañu jàpp ni bool bi la bal bi baraada bi. ça n'avance pas naar bi su bu fekkee dañu bëgg gain facile on se trompe de combat notre combat ce n'est pas contre les étrangers. Notre combat ça doit être contre nous-mêmes qu'est-ce que nous sommes prêts à faire booy woo village mën na damaa bëgg a génn réew mi fi ngay dem c'est pas à l'étranger. te boo demee c'est les mêmes. oui mais ma jox la benn exemple dinaa la jox benn exemple ki may wax waa Pikine ñëpp xam nañ ko. yàlla moo tax may wax. général la tudd loolu tuddee boppam. c'est un Guinéen d'origine. je me rappelle quand j'étais à l'école primaire te doon dem côté Sips usine matelas bi waa ji bopp bi ay 20 matelas la ciy yen di dox ak moom ci naaj bu tàng bu ñëwee dagg matelas yi desitu matelas lay daggate ba mu sew def ko ay njëgënaay di ko jaay 20 ans après waa ji fi mu loué woon bu njëkk ba amul woon place am nga dafa loué woon benn espèce
pantre bu ndaw di fa stocké matelas bu xëyee di ko yenu mu jékki-jékki loué magasin business bi di dox muy jaay ay chaise di jaay ay lal léegi waa ji dem na ba kër gi mu loué woon la jënd ci suuf mu loué ko banque bi di ko fay. y a un cas comme ça à Kaolack. Oui, mais au moins, il a eu cette intelligence. Ouais, mais quand tu parles des Libanais, tu n'es pas plus sénégalais que les Libanais. Ouais. Non, attendez. Surtout en ville, frère. Non, en ville. Les Libanais, là, c'est des musulmans comme nous. Avant, nous avons une guerre au Liban. Libanais, ils gardent nous. Mais les Libanais, ils gardent nous. Il y a des Libanais qui ont des Wolof, qui ont des Wolof. Moi, je suis fidèle. Baya mak ndayam fi lañ juddo yow sénégalais sa jabar day ëmb nga yenu ko yóbbu ko États-Unis pour mu juree États-Unis bu juddoo Amérique ñu ne américain la léegi nag ñu nañu dem ci yeneen dëkk ñu ñuy accepter waaye suñu dëkk bu ñu accepter kenn on peut pas vivre dans l'autarcie. Mais dafa mel le discours de Tahirou ça passe bien apparemment. Oui mais gars yi sax ñu ne mu ngi def benn percée par rapport à l'élection etc. dañu maanaam tey dafa am ay principes yoo xam ne ils sont en train de tuer l'idéologie. On parle de l'extrémisme, du populisme. Ça veut dire, quand une personne est dans la misère et dans la galère, il pense que il va trouver les justificatifs. C'est-à-dire, quand moi la faute c'est les autres. Oui. Donc on va se projeter contre les autres en fait. Alors que si on s'interroge nous-mêmes, la faute n'incombe pas aux autres, mais à nous-mêmes. Ok mais est-ce que attaque bi ko Ousmane Sonko attaque est-ce que jàppaloon également que pas yu commencé def la. parce que apparemment parce que est-ce que apparemment. je pense que passage au-delà de la terre moo nekk derrière Ousmane Sonko. mais Ousmane Sonko day politique grave. oui mais Ousmane Sonko day politique. buy politique parfois bu xoolee ne Amadou Ba mu ngi yéeg mu caw foofu am na benn jeu bu ñu doon jouer temps yi nekkee booy mooy moto course moto bi. oui sooy dawal nii bu amee